ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullah. mbokk yi tey mooy sunu ñetteelu jotaay ci sunu qasida jaawartullaha bi kitaabi. nu war a tàmbalee tey ci tursi anil laini wal fujjaari kawnu badiil aalamiina jaari. mu ne tursi dana ma musal, dana ma fegal anil laini ci kañu rëbbu mooy seytaane, wal fujjaari ak saay-saay sépp. kan moom ma ci musal kawnu badiil aalamiina nekkook yàlla mi nga xam ne mooy aji bind mbindeef yépp, jaari di sama dëkkandoo. xéewal gi ma yàlla defal mooy ma nekk ab dëkkaaleem, ma nekk dëkkandoom. dëkkandoo jàmm ci gën li wala fi wax. looloo tax képp koo xam ne ab yàqkat nga, te yàqkat ya kay seen président ka leen jiite mooy iblis, moo tax ñoom ñépp ñu dema daw, duñ ma jege mukk. ndax dama dëkk ak koo xam ne moom moo leen bind, moo leen di tàggat, moom rek moo leen manal dara. mooy badiu samawati wal ard, ki bind asamaan ak suuf te bind lépp. naa jàng nañ ko ci alquran. al badia bu ñu ko waxee rek mooy ki nga xam ne daa fekk loo xam ne amutoon te kenn mësu ko amal mu fent ko, créé ko. akramani teral na ma al badiu yàlla mi aji fent ja, yàlla mi aji bind ja, bil kitaabi ci téere bi muy alquran. wasaanani te ñoŋal na ma, muy aar na ma an jaalibil itaabi walis aji biddi aji ñoddi yeddaange. suñ borom teral na ma ci alquran. loolu moom leerloon nan ko ne ko suñ borom terale ci alquran ak donnuloo gi mu ko donnuloo ak moomloo gi mu ko moomloo ci waxin. loolu moom tabarkàlla lu wér a wér la, lu leer a leer la. yàgg nañ ko leeral. waaye yàlla lépp loo xam ne day indi yeddaange bu ko nit ki defee mu jëla ko ak yeddaange wala ak rëccu, nee na suñ borom ñoŋal na ma, musal na ma ca loola ci ak mbaaxam. kon loolu lépp lii muy wax lépp ci may suñu borom yi la subhanahu wa taala. lam yenaxu ni duma jublu ilaa duxóoliya ba ca samak, wala boog ilaa duxóolil janna ba ci samak tàbbi àjjana, gayru bushaaratil ali ludut mbigi yàlla mi aji kawe ja, dil min na kay borom xéewal ya. ba keroog may dugg àjjana ay mbigi yàlla ak i tawféexam ak i mayam rek laay dajeel, waaye lu dul lool du ma dajeek moom. suñ borom musal na ma ci. kon nag lam yenu ni du ma jublu zajurun genn xeetu jàjj, wala waxidu du caagenu genn xeetu ak tëkku, wa umri ca sama dund daal aidun ak feet lay doon ilal jinaani ba àjjana. baydu mujj bi dafa firi baydu njëkk wa. baydu njëkk bi daa wax ne lu dul xéewali suñu borom ak i mbigam du ma dajeek moom ba keroog may dugg àjjana. kon nag lépp loo xam ne lu bon la du dajeek moom. moo tax kon mu ne zajr muy ak ayu, mu jekk-jekk ngay def dara rek ñu yuuxu la, ah lu tax ngay def loolu, xupp la. wala ak tëkku, di la tëkku ci naan la boo defee lii lan la dal. nee na yooya yàlla musal na ma ci, ndax man dama dul nekk ci dara luñ may jàjjee wala luñ may tëkkoo. man daal sama dund ba àjjana daal dafa mel ne ak feet la rek. lan mooy dund goo xam ne ba àjjana day nekkuk feet? loolu buñ jàngee xadiis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te imaam muslim doon ko nettali danañ ko ci mën a déggee. imaam muslim nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dog ba mu yàgg mu ne ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu xayr
wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asaabathu sarraa'u shakara fa kaanat xayran lah wa in asaabathu darraa'u sabara fa kaanat xayran lah. nee na jullit daal yonente bi nee man daal mbiri jullit dëgg yéem na ma. mbiri jullit daal lépp ay xéewal la, dafa mel ne moom adduna am ak àllaaxeer dafa mel ne lépp ak feet la ci moom rek bu fekkee xam na boppam. waaw lu tax mu ne ndax jullit ñaar rek ñoo koy dal, benn lu neex dal ko loo xam ne dañ cee war a bég, su ko defee nee na su boobaa bu ko lu neex dalee day bég kontaan waaye da cay sant yàlla, ñu bindal ko beneen tuyaaba gu bokkut ak mbégtali. maanaam njóobeen bi su tabaski mu rey am xar noos ya sol ca mbubb mu rafet dem julli ji, bu ca xamee la ko yàlla defal bu santee rek xéewal googu yépp am na geneen fay gu ko yàlla fay gu bokkut ak xéewal googu yi mu am. jullit bi bu fekkee ne am na soxna, muy soxna sa mu bëgg, soxna sa rafet wala mu mel na mu bëgg, muy joteeg moom di ca bànneex boobee mu cay am ak xéewal la, waaye bu ca bàyyee xel yàlla sant ko ca suñ borom de maa ngi lay sant yow mi nga xam ne yaa ma musal ci jigéen joo xam ne daf maa xaraam, daganal ma jigéen ju dagan ci man di ci faj sama bànneex, su boobaa suñ borom bindal ko ca beneen tuyaaba bu bokkut ak mbégte loolu yi mu nekk. loolu mënees na caa lim lu bari ndax yonent bi nee na bu fekkee am na xéewal day moom da cay sant, su ko defee nag ñu bindal ko ci geneen tuyaaba. nee na bu fekkee ne nag yàlla nattu na ko loo xam ne lu metti la, neen loolu mu daal di muñ, su ko defee bu muñee nag yàlla bindal ko ci tuyaaba, kon moom mbiram mépp tuyaaba la, adduna ak àllaaxira lépp ay tuyaaba la. kon bu sëñ Tuubaa ne wa umri ilal jinaani aydu, buñ jàngee xadis bi mën nañ ko cee dégg, koo xam ne sa lépp xéewal la kooka nag su boobaa lépp rek xéewal la ak mbég la. moo tax sëriñ bi ne woon yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru, suñ borom man de boo ma joxee li ma bëgg ak ni ma ko bëggee ma sant la, bu fekkee yàlla dogal na joxoo ma ko tamit ma muñ. kon bayri woo moom la sëñ Tuubaa tënk ci xadis boobu. mu ne axfaa liya, yàlla defal na ma mbagar feggu, maanaam dencal na ma asirra sekkare ba almasuun badi bu ñu ñoŋal, badi bu ñu garde, asirra sekkare ba almasuuna badi bu ñu ñoŋal. kan moo la ko gardeel? allahu yàlla. lu tax mu def ko? hubban ngir bëgg gu ma bëgg rek, wala ilaha tamit maa ngi seede ne amul benn buur ba yeyoo jaamu ngay jariñ ñàkk gaa jaamu ngay lor illallaahu lu dul yàlla rek. asirrul masuun ahlu tasawuf ña ci yàlla may ñu xam nanu ko, nun na xamunu ko. secret la daal bu yéeme, am na ñu ca bind ay téere, am na sax téere boo xam ne moom ci wàllu xiraat rek lay wax, muy asirrul masuun. dégg nga fi riwaayat xaaluun defe naa noonu la tudd, nga ne wàllu xiraat lay jàngale xiraatu xaaluun. mooy secret bi nga xam ne daal secret la boo xam ne dañ koo garder bu wér, ndax du ñëpp ko mën a jot, ñoo ca mën a jote, yàlla di ko jagleel jaam bu ko neex. Sëñ Tuubaa nee na man suñ borom jagleel na ma ko, jox na ma ko. nee ñu képp koo xam ne yàlla jox na la ko, daanaka rek démb ak tay ak suba ak lay xew téeméeri at ak la xewoon lépp day daje fi yow ci coobare suñ borom subhaanahu wa taala. waaye loolu nun xamuñu ko, duñ fi nekk di leeral di ci wax lu nu xamut. moom daal nee na yàlla jox na ko secret boobu nga xam ne secret bu ñu garde la, secret bu yéeme la, suñ borom wan na ko jox na ko. tey kat yàlla ak mbaaxam ak bëgg gum ko bëgg rek moo tax mu jox ko. loolu kon dafa mel ne mooy li ñu tuddee fadlu boo xam ne taxsiisi la, ngëneel lu la yàlla defal ngir ak jagle, waaye du loo xam ne da nga koo fàggo. kon nag yàlla na nu yàlla boole defal tawfiq. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi. baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi